na amin ba mu pare saaba yi nag waaw ñu de jaaxle nañu ñun yaa ngi naan amin rek te gisuñu kii ñaan mu wax leen ne leen Jibril de moo ne wax ne képp koo xam ne kii dégg nga turu yonante bi sallallahu alayhi wasallam te julliwuloo ci moom yàlla na toskare yàlla na torox waaw mu waxaat ne képp koo xam ne kii yaa ngi ak sa ñaari waajur te defuloo ci lu tax yàlla yóbbu la àjjana yàlla na torox waaye mu waxaat ne képp ku fekk weeru koor wii te defuloo ci lu tax ñu yërëm am jéggalug yàlla yàlla na torox bon li ñu toxaw ni jóg foofu mooy màggaayu weeru koor rek waaw te it yonent saa sallam wax na nee na ci màggaayu weeru koor mu ne képp koo xam ne weeru koor dafa ñëw nga fas yéene war weeru koor woowu waaye na nga ànd sa mbégte mu rëy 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 mu ne sa yaram araam na safara loolu rek ooraguloo sax waaye yaa ngi bég ci weer wi yaa ngi am yéene woor ñu ne bu boobaa yow mi sa yaram dafay araam safara waaw ba tey ci màggaayu weeru koor am na beneen xadis boo xam ne Yonent saa sallam moo ko wax dafa wax ne jox nañu sama xeet ci weeru koor juróom yoo xam ne joxuñu ko benn yonante yi si ñi ma jiitu woon ñu ne ko ban la mu ne bu jëkk bi mooy mu ne weeru koor bu ñëwee guddi gu jëkk gi yàlla dafay xool ñi nga xamee ne dafa leen dañuy woor dafa leen di xool bu leen xoolee képp koo xam ne ki yàlla tegu na bëtam tegu na ci yow rek mu ne duñ la mës a mbugal mukk ci àddina waaw doo am mbugalu àllaaxira mu ne loolu sama xeet moo ko am mu ne ñaareel ba malaayka yi bu weeru koor yi ñëwee dañuy jéggalu bés bu jot dañuy jéggalu ñi nga xamee ne dañuy woor mu ne loolu sama xeet rek moo ko am ñetteel ba mooy suñu borom tabaaraka wa taala day diggal aajanaam boobu mu mel ni dafa am jëmm mu ne ko na nga toiletu nag toiletul pour sama jaam yi nga xamee ne ay woorkat lañu waaw ndax li wér ba wér mooy fii dinañ fi ñëw te dinañ fi noppalaku ci coono bi ñu amoon ci àddina dégg nga bon nag toiletul nga xaaral ma sama woorkat yooyu le dégg nga ba ñeenteel bi mooy lan mooy nee na ñeenteel bi mu ne ñi woor xeet gi génn seen gémmiñ dafay neex malaayika yi ba mu mel ni parfum bi nga xamee ne moo gën a cher actuellement ci parfum bi nga xam ne moo gën a neex ci parfum yi mu ne kii woor après midi bi ba muy dog mu ne foofu xeet gu neex goo xam ne gi malaayika yi dañ ci bànneexu mu ne loolu woorkat rek moo ko am juróomeel baa ngi noonu fa innahu ida kaana axira layla minhu gafara allahu lahum jamian fa inna al umal yacmaluun fa ida faragu min amalihim wafu ujurahum al bayqahiyu xadis bi bayqahiyu moo ko génn nee na juróom ñi nga xamee ne yàlla daf ko defal sama xeet man Muhammad juróomeel bi mooy lan mu ne bu fekkente ne léegi guddi gi mujj ci weeru koor yàlla day jéggal woorkat yépp ñi nga xamee ne nag dañu doon woor tey sellal ñooñu yàlla dana jéggal ñoom ñëpp ndax lan ndax ku liggéey boo liggéeyee ba pare dañ la war a fay loolu moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ba tey yàlla day digal malaayika yi nga xamee ne ñooy bind waaw ñooy bind jëf yu baax yi wala ñenn ñuy bind safaan bu dee ci weeru koor dañuy bind seen yu rafet rek la ñuy bind pour xeetu Muhammad waaye njuumte yi ñuy def yëpp kenn du ko bind loolu dañ ko jagale woorkat yi dégg nga te it seen bàkkaar yi nga xam ne moo ne woon ci kanam yëpp bàkkaar yoon ñoo ci ginnaaw te wëyoon yëpp dañ leen koy effacer loolu ñi woor rek ñoo am loolu moo tax weeru koor foor na foor bu toll ni bu ñëwee nee nañu suñu borom tabaraka wa taala dafay créer
day bindaat beneen malaayika spécialement dégg nga malaayika boo xam ne ñeenti kanam lay am dégg nga bu ko defee day xool ci arash suñu borom bi rek mu bu ko defee moom malaayika yooyu dañ naan rabbi irham wala tuazib saimi ramadan min ummati muhammad malaayika bu nekk day am juróom ñeenti kanam mais dañuy saa su ne ñu ngi naan yàlla ñi nga xam ne dañ doon woor ci xeetu muhammad bi jéggal leen jéggal leen jéggal leen jéggal leen waaw ñun nettali ba tey importance weeru koor lañ leen di wax rek pour ngeen góorgóorlu gën koo jàpp gën xam li ngeen di yor lan la ndax yiw wu ci nekk ngeen mën koo am benn waay boo xam ne mi ngi tuddoon Muhammad dafa ne woon nag yàlla dafa ne woon xiiru ko woon ci jaamu yàlla daawul julli mukk dafa sàggane woon julli waaye bu weeru koor ñëwee rek moom day bàyyi léppam fonk weeru koor wi lool day seet yërëm yi gën a rafet ak di parfum wu waaye di julli di fay yemu faatoon yëpp waaw léegi nag ñu ne ko waaw yow da nga changé yow lu tax la nga nekkoon léegi nga jóge si yaa ngi julli yaa ngi sell nangam ñu wax ko ñu ne ko lu tax loolu mu daal di ne lii tax ma di ko def weer bi dafa nekk weer woo xam ne weeru tuub la weeru yërmande la weeru barke la loolu moo tax bu ñëwee rek damay changé tamit maa ngi am yaakaar nag yàlla jéggal ma ci ngëneelam nee na lii bu mu amee ñu toog demi jëmada moom waa ji génn àddina bu mu génnee àddina ñu gis ko ci ay nelaw ñu gis ko ñu laaj ko na ko waaw yow loo defal suñu borom ba nga am lii mu ne ma yàlla day jéggal na ma lu tax ndax ormal bi nga xamee ne moom laa ormal weeru ko ci la ma yàlla jéggale bon mbokk yi xadis bi ñëw na ba tey mooy ban kullu amali ibnu aadam lahu ila siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama jëf bu mu jëf yàlla dina ko fay mais bu koy fay nag day am intermédiaire day am fu mu jaare loola ba am ñu ma ko jox moom loola mu soog ko jot waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor gii ñi ñu si fay yëpp di am intermédiaire yàlla moo leen di fayal boppam loolu tegtal la ci màggaayu weeru koor mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ci màggaayu weeru koor moom rek moo am li mu am ndax dañu wax ne nawmu saimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa zanbuhu maghfurun wa amaluhu mudaaf wa du'aauhu mustajab waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci ngëneeli weeru koor mu ne weeru koor bu ñëwee kii woor ba coono jàpp ko ba muy nelaw mu ne nelaw yooyu ñu ngi koy bindal ay tuyaaba comme jaamu yàlla mu ngay jaamu yàlla ak jaamu yàlla lay tudd yonent saa sam nee na ki nga xamee ne weeru koor ñëw na weeru koor gi jàpp ko ba mu sonn waxatul deful dara mu ne noppem googu dañ koy jàppe comme koo xam ne kii dafa toog yor kurusam baa mu yor ay baaram di wax subhanallah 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 loolu lañ koy defal waaye weeru koor wi nee na bu ñëwee bàkkaar yi dañ koy jéggale ci woor dañu koy jéggal ay bàkkaaram waaw waaye jëfam dañ koy ful bu defoon benn fukk lay am wala lu ko ëpp ndax yàlla li muy ful yàlla du ful comme nun nu ñuy fule yàlla buy ful mu ngay commencé su fukk lay commencé ba lu ko soob waaye yonent saa tam nee na ci woor bu ñaanee yàlla nangu ñii yëpp nekk na ay avantages yoo xam ne weeru koor moo ko am waaw ba tey ci avantage yi ñu ngi am benn xadis boo xam ne
yonent saa sallam moo ko wax ma ñu ngi ko jël ci abi umama mu ne ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qulta lahu murni bi amalin yadxuluni janna fa qaal alaykum bi sawm fa innahu la adla lahu summa ataytuhu thaniya fa qaala alaykum bi siyam abi umama benn saaba la nee nañu dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko dama bëggoon nga digal ma loo xam ne bu mu ko jëfee loolu dina ma yóbbu àjjana loolu laa bëgg nga digal ma ko yonent saa sallam na ko lenn rek daal boo ko defee loolu di nga am na nga taxoo koor aleykum bi sawmi na nga taxoo koor ndax koor amul lenn lu mel ni moom lu tol ni moom ci dugal yóbbu nit àjjana ba mu ko waxee mu ñëwaat ñaareel ba mu ñëw wax ko yonent bi wax ko la même chose na ko na nga taxoo koor rek amul lenn lu mel ni moom loo xam ne li mën na dugal nit àjjana mbokk yi ba ñu commencé waxtaan ba léegi ñu ngi leen di xamal ne ba ñu commencé ba léegi importance weeru koor lañu doon joxe rek ci wàllu yiw ak wàllu tuyaaba waaye fi ñuy waaj a dugg léegi mooy importance koor ci wàllu wér waaw mbokk yi jaala allahu fi sawmi faida kasira li ajli sihaabi kasirin min al amrad allati tazhabu bi xayaati l insan fi qalilin min azalma waaw yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ñu andil koor mu nekk njëriñ lu bare ci wàllu luy faj luy dindi ay feebar ci yaramu doomu adama mi woor waaw ci nag ci diir bu néew nag koor loolu lay def ci yaramu doomu adama moo tax lenn ci docteur yi nga xamee ne ay jullit lañu ñoom dañu wax ne as-sawmu wasilatun li tathir al-jism bi izalati ma yumkinu an yakuna bihi min ziyadatin fi samum ad-darra aw ghadain wa irahati a'da'i al-hadmi wal imtisas wa irahati a'da'i al-ifraz docteur yi nga xam ne ay jullit lañu dem nañu ba def gëstu gis nañu ne koor dafay laabal yaram lépp loo xam ne li ay micro la yu waroon nekk ci doomu aadama mbaa micro yoo xam ne dafay yokk ci doomu aadama mun a koor daf koy dindi ba mu set ba ci sax am na façon ngi lekk yoo xam ne ñu ngi koy lekk koor gi la mu ñu waroon a koor gi yooyu la mu ñu waroon a lor muy lekk yooyu koor gi moo koy dindi ba mu set waaye nee nañu ba tey docteur yi mu lay wax ay jullit lañu nee nañu koor dafay appareil bi nga xam ne mooy digérer boo lekkee mu gaaw a rees appareil boobu koor gi daf koy noppal waaw daf koy jox noppal daf koy jox beneen forme waaw nee na koor dafay noppal appareil boobu nga xam ne mooy la ngay génne liy génne ci doomu aadama lu mel ni ay ñax ak ay yu jóge ci bekke nag yooyu yëpp am na appareil boo spécialement moom moo koy génne appareil boobu boo wooree koor googu day noppal appareil boobule waaw loolu docteur yi arab yi ñoo gis loolu ci docteur yi nga xam ne ay jullit lañu kon léegi bu ñu xoolee ci wàllu wér koor ni muy joxe mooy bu ñu xoolee koor ñi nga xam ne ñu jëkk lañu ñi fi jiitu woon nañu doon woore waaw ndax koor newul wàllu diine rek de déedéet waaw newul wàllu diine rek am na ñoo xam ne ñi sax duñu woon ay jullit mais dem nañu ba gis ne koor am na njëriñ lool ci santé ci doomu aadama mooy lan mooy ku mel ne Socrate ak Aflaatoon ñooñu ay borom bi xam-xam lañu ay scientifique lañu woon ay philosophe lañu woon ñooñu daanañu fexe ba ñoom daanañu faj ay feebar yoo xam ne nan lañ ko doon faje dañu doon tànn nag ci weer wu ne
ñu jël si ab pàcc woor fa ay fan ñu bare loolu daan nañu ko faje ay feebar ñoom ku mel ni Socrate ak Aflaatoon mbokk yi boo demee ci jàngu bi masiixi yi ñoom it daa nañu faj koor ci lan feebar boobu nga xam ne day jàpp séddit ñoom daa nañu ko feje koor waaw Ibn Sina kooku xam ngeen ne docteur arabe la bu siiw sax waaw moom daana tànn ñetti semaine ci lu bare ñetti semaine yoo xam ne daana ci woor lu bare pour lan ngir lan faj feebar boo xam ne bi yëgoon na ne mi ngi teewam bu ko gaaroon daana ci fajoo moom it ci koor waaw wa yuqaal innahu kaana yauddu sawma aamilan muhimman fi ilaaj al jadri wa zuhri am na yeneen xeeti feebar yoo xam ne daana ko faje koor waaw docteur am na benn docteur boo xam ne ba tey ñi may wax du ñu ay jullit comme Roberto Bartolo kooku médecin américain la moom bokk na ci ñi nga xamee ne feebar bi nga xamee ne moom la Ibn Sina tabib arab daan feje jàngare boobu wax jadar yi ak zahri yu docteur américain bi daana ci feje moom it di ko jaara ci koor waaye moom moppam docteur bi dane la shakk anna sawma min wasaili faala li taxalus min al microbaati moom dafa wax ne moom docteur boobu Roberto boobu Bartolo dane amul benn sikk sàkk ne koor bokk na ci moyens yi nga xamee ne pour dindi ay micro ci doomu aadama mun a koor benn mënu ko ci moom loolu la déclaré te moom mi du jullit waaw koor ci jamono yéele am na ponkali docteur yoo xam ne ñoom lu jëm ci wàllu yaram yàlla da leen ci may lool bokk na ci docteur bu ñuy wax laan waaw moom it daana feje koor ci lan ci jàngoro boobu ñuy wax sucre ku am sucre daanaka faje moomu ci koor waaw Carloson ngi noonu ku ñuy wax Carloson moom it nee na koor bu ko nit kiy def da koy delloowaat xale da koy beesal koor dina def loolu waaw Bernard McFadden kooku zaimu saqawa al badaniya fi Amerika waaw am na docteur boo xam ne mooy Bernard McFadden boobule moom it docteur la boo xam ne bi bu siiwoon la bu nekk Amérique dégg nga doon yëngu ci wàllu culture physique moom it nee na koor mën na faj bépp feebar boo xam ne mi ngi ci yaramu doomu aadama te faj ko day jafe mu ne koor moyen la boo xam ne bi moo ci gën a gaaw moom it loolu la wax et cependant ñii pourtant ñii ñëpp duñu ay jullit bon yàlla suñu borom tabaraka wa taala su waxee ne nañ woor moom du ko yokk du ko wàññi suñu njariñ rek la bon nag bu ñëwee koor bu ñëwee buñ ko farataalee jullit bu nekk war na ci def kem kàttanam xam ne njëriñam moo ci nekk gis ngeen même usines yi sax usines yi ngay gis ni industrie yi bu ñu ma liggéeyee at dinañu am benn mois boo xam ne bi dañuy yóbbu ñëpp congé dañ leen di yóbbu congé ñëpp pour lan pour ma nettoyer machine yi graisser ko ba nga xamee ne bu ñëwaatee production bu ñu doon soxla da leen koy jox ba mu ëpp ko loolu gis nañ ko gars yi ay nit ñoo koy def ñun nag comme xamuñu suñu bopp yàlla moo ñu gën a xam boo nañu woor leen rek nañ woor waaw suñu njëriñ rek moo ci nekk ndax kuy lekk fukki at ak benn fukki weer plutôt ak benn ñun la benn weer bi noppalu ci boobu dañu bëgg say membre noppalu tuuti ndax lan ndax boo amaatee départ ñu mën a fonctionner beneen at bu nekk ci kanam loolu li ma doon wax léegi mooy koor ñi nga xam ne duñu ay jullit
waaye boo xoolee koor siyaamul anbiyaa yi tatawuan yonante yi dañu daan woor ku mën ni yonent yàlla nu tout le temps dafa daan woor tout le temps yasumu dahru kullahu wa daawuda yasumu yowman wa yafturu yowman wa isa yasumu yowman wa yafturu yowmayni waaw ku mën ni yonent yàlla daawuda dafa daan woor at mi yëpp moitié at mi yëpp dafa ko daan woor ndax ku oor tey mu subaa nga noppalu mu subaa nga woor mu subaa nga noppalu kooku mën ngaa wax ne moitié at mi yëpp la daan woor waaw dégg nga te kat kenn waxu ko de kenn sant ko ko mais tatawaan yonent yàlla Isa dafa daan den boo wooree tey noppalu ñaari fan boo wooraatee tey noppalu ñaari fan moom noonu loolu moom mbiram waaw Moussa moom Asura la jëloon di ko woor waaw dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam na moom daana woor dafa daan woor ba ñu naan waaw kii moom xanaa du dog waaye mu jékki-jékki rek ne fa ñu ko koor gi di lekk comme ñëpp waaw bon loolu bu yonent bi waxee ñaari baat yu gàtt mais lépp nga ci biir mun a suumu tasuhu waaw mooy lan mooy woor leen bu ngeen wooree am wér woor leen su ngeen wooree am wér bon nekkate ñaari baat yi yonente wax bi ñu commencé waxtaan yu ba léegi da ngay gis na lépp mi ngi dugg ci ñaari baat yooyu suumu tasuhu ñaari baat yii waxtaan yi ba ñu ko commencé ba léegi am na partie boo xam ne bi day dugg ci ñaari baat yu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy woor leen su ngeen wooree ngeen wér waaw dégg nga bon ba tey ci koor docteur yi joxoñ nañu ne ñu ne doomu aadama warul lekk ba suur warul lekk ba fër ndax lan loolu dafay sonnal appareil digestif bi daf koy sonnal maanaam mbàq gi day sonnal mbàq gi da koy sonnal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul teg la ñaari ñam ci biir bi déedéet daawul teg la ñaari ñam moo tax daana wax ne suñu biir yii feebar yépp seeni néeg mooy suñu biir yi mooy seeni néeg fa la ñuy dajoo waaw waaye nag ak loolu yëpp nag képp koo xam ne ki yaa ngi moytu yaa ngi jël say prévention mu ne loolu wér foofu la commencé boo tax mu ne ku nekk la sa yaram laaj la sa yaram baaxoo nang ko jox boo ko joxee leneen lu dul loolu da ngay gaañ sa bopp bon lii daal lañ leen andiloon ci wàllu importance su koor gi tuyaaba ya sa nekk njëriñ la sa nekk fonk gi nga xam ne fa la ko yàlla teg ak wér ga ca nekk yooyu yëpp moom lañ leen andiloon tey ñu di leen wax ñu ngi leen di jaajëf ci déglu bi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala koor gi ñu tàmbali yàlla nañ ko yeggale bu ñu ko yeggalee yàlla na yàlla defal ñu ci lu raw suñu njot wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mënuñu dem mukk te remercier ñu ñi nga xamee ne ñooñu baaxee ba ñu mën a jottali kàddu yi nga xam ne day jëriñ doomu aadama yi ci wàllu koor gi muy télévision bi nga xam ne mooy IM Télé ñi ngi remercier ñi nga xamee ne dégg nga maam ñoom ñooy encadré liggéey boobule ku mel ni Salaam ak it Jibril Ña ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci li nga xamee ne mooy jaamu yàlla gu ñuy def ñu bokk ko ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di gërëm ñi nga xamee ne tey ñooy waa jàkka ji ku ci mel ni Bilal Chérif Seck ak imam Selendoy ak imam Baye Ndende ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm mënuñu lim ñëpp waaye daal ñi nga xamee ne IM Télé waa jàkka ji aussi ñu ngi leen di remercier ba ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn di waxaat rek wasalaamualeykum wa rahmatullah